Welcome to my channel MFI Pro. Assalamu alaikum. dal leen ak jàmm ci kër gi channel MFI Pro, seen channel bu leen di jàngal anglais jàngin bu mucc ayib, gaaw, leer, yomb. Hello guys, good everyone. Are you okay? Na ngeen def gaay yéen ñëpp, bàyyi nañ ci jàmm. ñi ñëw ànd ak yéen ci première lesson 1 dañuy ñëw commencer à zéro dali ci commencement bi melal ni ku mos jàng dara ci anglais nga ñëw ànd ak ñin ñu jàngal la teg la ci yoon nga jàng bu mucc ayib moo xam taalibe daara nga sëriñ daara élève étudiant koo mënta doon di nga jëriñu ci leçon yi ci kaw soo ko toppee suivre ko bàyyi ko xel di nga mën a liir bu baax ndax bari na ñuy liir ñoo xam ne bari na baat yi ñuy yàq ci li ñuy liir te fekk xamuñ ko dañ ko liiree nii yaakaar ne noonu la te fekk bàyyi neen English pronunciation bu yàgg te yëguñ ko. Some example ma jox la yenn misaal xoolal baat yi bii lay wax mind bii nga ne mint waaw lan ma waral bii nga ne mind jàngee ko ay bii nga ne mint jàngee ko i lan ma waral tamit ñaari baat yi seen jeexuwaay bii mi ngi jeexee ci bii mi ngi jeexee di mais ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn sound boo leen di liiri looy wax mind mint waral lool xoolal ñaari baat yi tamit minute not waaw you fii nga liiree ko i mi nit fii nga liiree ko a not lépp ma waral lool su ngeen ñi toppee da ngeen ko xam ba da ngeen mën a liir bu baax aywa ñi dam let's go. pour dégg anglais wala beneen langue bu anglais mëntu nekk mukk ci lu di fokk nga xam ay baatam ay xarafam. ma jox leen misaal ci anglais dafa am li ñuy wax alphabet am na ay lettres lu tolloog 26 lettres mooy 26 lettres ñooy alphabet yi commencé ci A B C D E F G bam jeex xaraf yooyu moom ngay jël boole xaraf ak xaraf mu jox la benn phrase arab di ko wax jumla nga jël ay phrase boole ante phrase ak phrase ba man si am texte kon wax joo mëntu gis lum bari du génn 26 lettres yooyu moom la ñuy jël bi boolante bi mu jox la baat bi nga boolante yi mu jox la baat yi kon ni ñuy def mooy dañuy njëkk a jàng baat yooyu xam ne moom moo nekk cosaani mbir mi lépp biñ jàngee baat ba xam naka la baat tëddee ak naka la ñuy boolante baat biñ peree mën a xam naka la ñuy boolante phrase ak moromam boolante ay phrase ba man si am texte biñ peree nag ñu soog a jàng texte boobaa nag lépp loo bëgg a wax dinga ko wax lépp loo mëntu gis tamit dinga ko liir te doo am benn njumte. aywa ñi xam lan mooy baat dafa am ñetti mbir yu ko composé dafay séddale ko ci ñetti mbir ñu jël benn baat misaal ko comme bii boo xoolee am na melo ni ñuy bindee baat bi am na baat bi tamit nu mu tudd mooy bii la tudd waaye dafa am sound mooy ni ñu koy liiree mooy b baat nag bi ñu koy liir dañuy jëfandikoo sound ba mooy ni ñu koy liiree waaye diñ jëfandikoo turuwa ni ñu koy tuddee bii diñ bind bii ñu koy liir naan bii déedéet lan la ñuy jëfandikoo mooy son baat bi nan mooy son ba mooy b kon lay wax b a nga ne baat waaye da wax naan bii déedéet am na baat yoo xam ne nag léeg-léeg danañ jëfandikoo seen tur wala ñuy jëfandikoo liñ leen liiree sound bi comme yi demee ni ki ay gis neen ko léegi ci gannaaw liir neen maayen ndax baat bi num tudd mooy ay son bi mooy lan mooy i
kon fii liñ liir mint kon fii sound bi leen jëfandikoo waaye fee turbaat bi leen jëfandikoo mooy mine kon ngeen xàmme ñetti yooyu léeg-léeg nga dajeek benn letter mooy benn xaraf gis ko ci baat bi ñu liiree ko nii nga demaat ci beneen baat fekk ñu liiree ko neneen comme si nga ñëw fii fekk ñi ni city nga demaat fee ñu ne cat fii ñu liiree ko sa fii ñu liiree ko k lan moo waral lool gh fii ñu liiree ko j page fii ñu liiree ko go lan moo ko waral wala nga ñëw fekk baat sax diñ ko liir xoolal baat bi no waaw kay bi moom anamu lu tax liiriñ ko baat bi nga ñëwaat fekk right waaw ana w bi lan moo tax liiriñ ko baat bi nga ne night waa gh bi anamu lu tax liiriñ ko yooyu yëpp bu ngeen ñi toppee di ngeen ko xam wala nga ñëw fi fekk ñi ne raaf waaw gh ñu liiree ko fa li doy na waar nag wala nga ñëw fekk baat ph ñu liiree ko fa ba léegi liñ doon liiree gh liñ doon liiree f ñoom ñëpp ñi bokk ko li doy na waar de li yëpp nag pour nga xam ko ak yeneen yu des da ngay suivre topp channel bi bu fekkee abonné go na nga abonné nga laal cloche de notification yi xam ne bépp leçon bu dugg di ci jot da ngay j'aime vidéo yi laal baram bi wan ñi ne kontaan nga ci leçon bi dina tax ñu gën a sawar di def yeneen leçon yu gën a am solo fi ñuy commencé nag mooy dañuy commencé ci mooy leçon bii di ñëw danañ commencé topp baat yi benn par benn nu ñu koy liiree su nekkee fii nii dañ koy liiree su nekkee fii nii dañ koy liiree su nekkee fii diñ ko liir noonu lañ koy toppee baat par baat ba lettre yëpp jeex boppa nag nga mën a liiral sa bopp incha allah baax na gaay kontaan naa si yéen thank you di nga dégg anglais bu baax a baax doo ñee kenn. Wow! Thank you. Oh my God. MFA Pro, your favorite channel.